est-ce que xam nga ni seen soxna yi ba léegi ñu ngi seeni kër toog amul ku dem feneen ndax nañ la traité la géwél laa la wax kon Kiné Njaay moom jarul ñu koy soñu ndax dafa yaroo ci kër man ma xamoon waajuram wu góor ba muy def aar dëgg jantal meen baax yaatu tabe bu ñëween bu jóge woon Europe bu fekkoon Medina fekk fi gaayu toog te yëkkati nii xewal di jox gaayu toog maanaam doon ko humble non géwél la doon ko humble kon na gën a góorgóor rek te xam ni Sénégal dañ ko bëgg ñun waaw Kiné Njaay ñun dañ ko bëgg bu baax a baax Kiné Njaay dañ ko bëgg dañ ko sopp te koy bàyyi xel yal na ko yàlla dafa jàmm ci li nga xam ne yéene bi am ci li nga xam ne moom mooy sëyam bi yàlla yeggal ko yàlla sàmm ko aar ko bu baax a baax a baax a baax a baax aussi jëkkëram aussi yàlla suñu borom may ko courage may ko gëm-gëm ba mu mën a gérer ki nga xam ne moom mooy Kiné Ndiaye Rose vraiment c'est une princesse Kiné Ndiaye Rose koo xam-xam ko ci yu baax ko xam ko ci defar ku ko xam aussi di gis ko ci li nga xam ne moom mooy lu baax à part ambiance ak kafoore mosuñ ko dégg dara ci loo xamante ne du déborde la coow soo bi lu muy métti métti lu muy neex fake news yi lu ñuy bëri mosuñ cee dégg Kiné Ndiaye Rose donc loolu mu nekk benn plus bu am benn plus boo xamante ne c'est à revoir c'est à maanaam reconnaître ci li nga xam ne def na ko parce que bëri na ay morom yi ci nekk di xiiroo guddi di xiiroo bëccëg ñu leen di dégg ci yenn yi ay fake news di ñëw ci ñoom mais vraiment yàlla dimbali na ko ba loolu yëpp amu ci yàlla na ko yàlla dafa jàmm yàlla sàmm ko aar ko may ko too fekk sur ba mu mën a yeggali si sagom acca dañuy continuer ci li nga xam ne moom mooy anniversaire yu Wally Ballago Seck le golden boy de la musique sénégalaise xam ngeen ne ñi ñaa ko doon xaar fi nga xam ne moom mooy Dakar Arena parce que foofu le Sénégal yëpp di xaar tey jii Omaro génn ki nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo communication Wally Ballago Seck mais lañ ca nemmeeku gis ko ci dafa mel ni esplanade bu Grand Théâtre la koy defee théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rouge foofu la ko neex a defee le 25 incha allah avril mu nekk date boo xam ne Sénégal yëpp dañ koy bàyyi xel mooy anniversaire Wally Sénégal yëpp dañ koy xaar chaque année ak innovation musique son lumière ñëpp di ko xaarandi ku xam Wally Seck xam ko ci événement ku xam Wally Seck xam ko mën bés la surtout li nga xam ne moom mooy anniversaire am boobu il tient vraiment à cette birthday da koy defee ak beaucoup de sérénité beaucoup de respect bégal fan si mais cette année-ci les Sénégalais attendaient que mu nekk foofu nga xam ne moom mooy Dakar Arena mais nag mu jóg faa def bon ci lañ jot gum ci information yóbbu na ko foofu sa Grand Théâtre mais mu nekk question bu ñu samp Wally Seck dafa yërëm ay fansam tax mu yóbbu ko Grand Théâtre parce que jógee fii Dakar war a dem fi nga xam ne mooy Dakar Arena baali ba pare ñibbisi dafay métti ci fans yi wala Wally Seck dafa xool xam situation dëkk bi nu tollu xaalis amul est-ce que bu tëggee fi nga xam ne mooy Dakar Arena dina fees wala du fees ay sanlaaj yi samp la c'est 15 ans par rapport ak ñu lan moo ci say analyse ak ban conclusion nga mën a tirer ci li nga xam ne am na Wally Seck demul du Dakar Arena parce que fans yi la yërëm coono la war a jógee Dakar dugg Dakar jël teer bi wala jël ay auto embouteillage bi circulation bi métti dem fi nga xam ne mooy Dakar Arena wala Wally Seck dafa comprendre que situation dëkk bi métti na xaay amagul wala nit ñi duñu dagg bi wala dafa ragal que li fans bi bañ ko fekk fi nga xam ne mooy Dakar Arena tu penses que lan mën lañ ci mën a tirer comme conclusion. waaw premièrement dama naan Wally Seck dafa doon nit koo xam ne tey fu mu woo ay fansam dañ koy wuy si waaw fu mu woote dañ koy wuy si xaw ma nag ñu wuy si ko ak mbooloo wala ñu wuy si ko ak ñàkk ñoo xam ne nekkul mbooloo bariwul ñu ñëwaat ñu ne Arena la ko bëggoon a samp fa la ko nit ñi Sénégal di fa la ko nit ñi di xaar foofu lañ ko séentu woon ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne jugee nañ foofu feneen lañ koy yóbbu sama gis-gis est-ce que mën na koo feesal ama wax sama gis-gis rek est-ce que mën na koo feesal ba tax mu waññeeku waat na defewu ko foofu beneen ba mën nañ dem ba ci biir ay waxi sew am ci kenn xamul tey mën na koo soxla am lu ci laxasu si biir mënuñ mu ñàkk cee jot loolu moo tax mën na nekk ci nga xam ne mën na koy ñàkk a tëggee fi nga xam ne mooy Arena
est-ce que yaa ngi dégg li may wax bu baax. ñaari chose laa teg première chose bi mooy mën na ko ñàkk a moom dafa gis ne peut-être bu ko tëggee foofu mën na ñàkk a fees deuxième chose bi lenn mën na am ay problème ci suuf ba tax mu ñàkk koo tëggee foofu troisième ñëw non mënu ñàkk ay choses parce que déjà nga xam ne mooy Youssou Ndour grand bal foofu la kooku papaam la non papa ak affaire de musique moom papa on est d'accord loolu kenn waxu ci mais dañu ne engagement maanaam li jox Youssou Ndour dama ne Dakar Arena mën na ko jox Wally Seck bien sûr parce que xale la mi ngi ci yoon bi mais dama ne la Youssou Ndour fu mu mën a feesal sama gis-gis waxuma fees bi de man ñoo ci fees bu après dinaa ci ñëw mais maanaam ci joxe bi laa wax parce que da nga ne mën naa am laajte na ko demande na ko peut-être jotu ko wala leneen affaire mais ñun ñëpp ay nit lañ tey am na foo xam ne yow Bécaye mënoo fa yegg ak foo sa grade lu fu mu toll am na foo xam ne mënoo faa yegg yow Bécaye mais ak lu mënta xew ñàkkul li mu luy Dakar ak lu mënta xew mën na am lu laxasu si biir comme la xam li tax jotu fa kenn xamul li tax jotu fa ba bëgg fa def programme kenn yoo xamoo mën mi xaw mais dama la wax li nekk sama xel sama gis-gis laa wax man mooy la premièrement peut-être dama jàpp ne mënu koo feesal Wally Seck mënu feesal ah bien sûr ndax jamono ju nekk ak ni muy ñëwee tey mën na woote exemple waa Youssou Ndour tey tëgg na foofu nga xam ne mooy arena feesal na ko beneen yoon mën na ko tëgg te du ko feesal Youssou Ndour mel ni mii waaw bien sûr bi ma xam mii bien sûr yow tegul lépp sax nga sax feesal loolu nga gis tey yow la mais suba sa morom la as nee na koor gi dinaa jàpp koor gi jàpp ma ne tey yow la suba sa morom tey mën nga ko def mu réussir suba nga def ko mu ñàkk réussir kenn xamul affaire bi yëpp mbiru yàlla la mais dama ne la Wally Seck beneen bi affaire dégg naa sax nga ne mën na nekk li nga xam ne mooy yërëm ay fansam ci déplacement bi yaa ngi dégg loolu sa point de vue ba mais dama ne la Wally Seck doon nit koo xam ne tey fansam yi bëgg nañ ko bëgg koo xam ne fu ñu ko woo fu mu leen woo dañ koy wiisi foo loolu du arme loolu du arme ci li nga gisee yow loolu du arme man li ma gisewu ma ko léegi nag bu dàq sama gis non bien sûr non bu dàq sama gis non dàquma ko par nit kay xam nangu naa la sa gis-gis mais man sa gis-gis nag ànduma ci si sa question dafa am lu xew nangu naa la sa gis-gis mais sa gis-gis ànduma ci man doo dàq sama gis-gis dama ko dàq doo ko dàq nangu naa ko la ma gis nangu naa ko mais la ma ànduma gëm laa Wally Seck dafa am yërmande ci ay fansam doolu laa gëm dafa xam ne jógee Dakar war a dem Dakar Arena kër fi 20h wala 21h wala atteindre Dakar Arena jël am na sax ñoo xamante ni donc Youssou Ndour yërëmul ay fansam moom mu ko def foofu noonu kooku papa yu la dama laaj Youssou Ndour moom yërëmul ay fansam moom papa yu la moo xam la tax ma ne moo tax fii ñëpp a yërëm seeni fans fii ñëpp a bëgg seeni fans ñëpp a yërëm seeni fans ñëpp bëgg seeni fans déplacement bu jotee mu jaral la ko dëgg da ngay déplacer nga dem sa yoon mais dama ne lii nga teg nangul naa la li nga teg mais ànduma teg yow amu ci droit Wally Seck fu ko neex mën na dem dóor programme mais dama ne bu demee bu jub fu la ko war a dóor arena dem ba si yàgg mu reculer waat xelam mën na ko jox ne mënu koo feesal deuxième chose mën na wax ne am na ay problème yi nekk ci biir mënuma cee jot troisième chose nga ne danga day yërëm ay fansam may la mënuma ànduma cee yow ci loolu ndax Wally Seck doon nit koo xam ne ku mu woote dañ koy wéy si fu mu woote dañ koy wéy si jeex na Noreen Kenza moom wax na Wally Seck lu ko saf waxuma lu ma saf de sama gis-gis laa wax Bécaye baal di ma dugal Bécaye man ama droit ma wax li ma gis ama droit ma wax lu ma neex teg ko ci yoon nag bañ a déraper benn yoon Wally Seck de bu la dugal si weer yàlla sax mooy digga si jarul sax woote avocat la yu di gën a wuy bi réew mi kenn amatu droit wax moo ne mi kilifa Wally Ballago Seck